salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu waa groupe Minhaju Sunnati Nabawi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay ku nekk ci turam ak santam seen mbokk docteur Mbaye Lo mooy ñëwaat pour fàttalante ak yéen lenn ci wàllu santé jubluwaay bi nag du xam-xam mais lu ñu sàkkoo la woon te mënuñu koo gàntal ñu jéem a xool as tuut liñ ci xam ñu séddoo koog nit ñi incha allah di nuyu nos chers maîtres et nos chers pères et professeurs ñi nga xam ne ñoo ñu jàngal def suñu xam-xam bu mel nii di leen jox seen wàccuwaay ñoom ñëpp di jéggalu ci kàddu yi léegi-léegi doo ñàkk am ay njuumte waaye jublaay bi du woon lu dul defar rek incha allah. in uridu illa al islah ma stata'tum wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib incha allah ñu ñëw dugg ci dars bi jërëjëf asalaamaaleykum alhamdulillah hamdan li bari al anam thumma assalatu wassalam ma naaxa fi dawhin hamam ala rasulil arabi wa ala alihi wa sahbihi wa man tala min hizbihi sabilahu fi hubbihi على ممر الحقب وبعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي إن شاء الله ñu ñëwaat ci cadre xam wérgu yaram maanaam xam yaram pour mën a génne lii di wérgu yaram ngir mën a xam nuñ koy taxawoo nuñ koy fajee ak nuñ koy jëlee en charge bi passé wax nañ ci xeetu feebar yeeg yooyu parce que loolu gën a tax sax ñuy def émission yi mooy yenn tawat yi nit ñi xam ko ak naka la ñu war a taxawee waaye dafa am loo xam ne moo jiitu loolu yëpp mooy xam bi ngay xam cëri yaram yëpp su ko defee loolu dina la permettre nga mën a xam noo ko jëlee en charge yéen ñii di déglu nag xam naa li ngeen ci gën a soxla peut-être mooy ñu jox leen détails yu ndaw yi rek su ko defee après ñu dugg ci feebar yi waaye bu lu jiitu ñu dugg ci feebar yi dinañ wax ci lenn ci ay nga xam ne mënul ñàkk ñu tuddee la physiologie mooy matière boo xam ne day wax ci wàllu cër yi naka la ñuy fonctionner maanaam cër yi naka la ñuy liggéeyee waaw moo tax lu jar a xam la. ak lan anatomie aussi moom tamit matière la boo xam ne dafay détailler cër bi pour ñu xam cër bi dëgg-dëgg lan la am donc loolu dañ ciy def benn bref bu ndaw rek pour def benn fàttali bu ndaw incha allah ci cadre boobu moo tax bu ñu delloo ci liñ ñu jot a jàngal xam nañ ne nit moom yaramam ay yàpp la mooy ay muscle ay neer la mooy ay sidit donte sax sidit léegi-léegi ñun ligament la ñuy tuddee sidit mais boo ne sidit neer lañ ci namm ak lan ak ay yax ak ay organe maanaam ay cër yoo xam ne nag ñoom dañoo nekk ci biir war liggéey seen liggéey lu mel ni roño mooy rein lu mel ni xol mooy cœur lu mel ni poumon mooy xëtër ak yu mel noonu daal ak cerveau mooy xel ak yooyu daal incha allah su ko defee mu doon loo xam ne mu nekk ci yaramu nit yooyu yëpp nag war a liggéey boo xam ne ku nekk da ngay liggéey ci liggéey ànd ak keneen ki di liggéey te liggéey yi ngeen di liggéey ñoom ñëpp dañ koy boole mu nekk benn liggéey mooy yaram bu ne jonn bu yaram bu taxaw yaram bu baax yaram bu wér loolu yëpp nag am na loo xam ne moom moo koy lal mooy lu ñu tuddee homéostasie day mel ni ma ne la ñun ñi ngi ci àdduna bi air bi ñuy nooyee ci biir yaram cellules yi fi ñuy dundee seen milieu intérieur moom la ñu tuddee homéostasie moom mooy milieu bi nga xam ne dafa war a am benn équilibre bu fa nekk sur le plan ionique sur le plan microélément sels minéraux sur le plan éléments yu bëri ñoom ñooy dajaloo pour que milieu boobu nekk milieu bu stable su ko defee stabilité boobu amee rek
mooy tax cellules yu mën a dund ci jàmm, cellules yu mën a nekk ci li nga xam ne moom mooy ci maanaam am wér-gu-yaram. léegi ñu dem ci ñaareelu point bi incha allah. bu ñu ne cër bu ñu ne yaram, élément bi gën a tuuti ci yaram moom mooy du ñu tuddee cellule. cellule mooy base, mooy li gën a tuuti ci yaram, mooy li nga xam ne loolu moom boo ko séparé moom kese moom mooy élément buy dund. moom li ko constitué élément yi ko constitué boo leen séparé ñoom nekk ñu élément yuy dund, mais yooyu noonu boo leen boolee ba am premier élément buy dund bi gën a tuuti ci yaram moom la ñu tuddee cellule. léegi nag organisation yaram dafa nekk organisation boo xam ne mën na simple waaye mën na dem ba nekk organisation bu complexe. lu tax? parce que dafa laaj benn organisation chimique, benn organisation cellulaire, organisation tissulaire, organisation organique ak organisation systémique. yooyu yëpp nag bu ñu booloo organiser wu ba pare di liggéey seen biir moom mooy organisation bi nga xam ne moom lay yaram am. moo tax yaram nit complexe la def, complexe. boo xoolee li gën a simple lu ñu mën a wax foofu mooy xool leen tissu yi nekk ci yaramu nit. tissu buñ ne tissu yëgal ne ñeenti tissu am na ci yaramu nit. li ñuy tuddee salaamaaleykum wa rahmatullah. ñu ngi jégalu dañu amoon appel léegi mun ñu ko woon bañ a jël incha allah. waaw ñu ngi woon ci xeetu tissu yi nga xam ne ñoo nekk ci yaram. waaw ñeenti xeet la: tissu épithélial, tissu conjonctif, tissu musculaire ak tissu nerveux. tissu épithélial mooy lan? mooy par exemple der, sa der bi nga xam ne moo muur sa yaram, loolu ci tissu épithélial la bokk. li nga xam ne moo nekk ci biir bënu nit, lu mel ni bakken, lu mel ni biir nopp, lu mel ni biir gémmiñ, xam nga ne foofu dafa xonk wala mu mel ni lu weex boo ko xoosee, alors que bi ci kaw yaram bi dafa am couleur, dafa ñuul wala mu xonk wala mu jaune wala genre yi. donc bi ci biir cër yi aussi loolu tam tissu épithélial la bokk. bu fekkee ne aussi am na yenn cër yoo xam ne ay glande lañ, moom dañuy sécréter ay substances yoo xam ne yaram bi da koy soxla, lu mel ni glande yi nga xam ne ñoo nekk ci ween, moom mooy tax nit ki mën a génnee meew. waaw ñoom tamit seen biir tissu boobu moo fa nekk, tissu épithélial. seen rôle dëgg mooy protéger cër bi. ñaareel bi ñuy def ay absorption ak excrétion, maanaam ñuy dugal ay substance ci biir cër bi ak génne yenn substance, maanaam mooy buntu bi ñuy jaaree daal. ñetteel bi mooy ñu def ay sécrétion. léeg-léeg ñoom dañuy sécréter lu mel ni ñaq, par exemple der bi dafay sécréter ñaq. waaw di def diffusion ak filtration. lu mel ni soo jëlee ay cër yoo xam ne comme ay rein ak yooyu, dafay filtrer, dara day dugg dara génn, dafay filtrer ay substance. benn volume de sang bu ñëwee daf koy filtrer. donc cellules yooyu nekk ci organes yooyu daanaka ay cellules épithéliales la. yaa ce qu'on appelle le tissu conjonctif. tissu conjonctif mooy cër boo gis nekkul nii rek ci biir, dafa jàppandu ci yaram bi. tissu conjonctif mooy jouer rôle boobu, moo koy booleeg beneen cër pour mu mën a jàppandu. lu mel ni rein dafa jàppandu ci côté, jàppandu ci muscle yi, moom tamit tissu conjonctif mooy jouer loolu. wala diggante ñaari cër, moom mooy dox seen diggante ba nga xam ne bu ñuy frotté wante nii du nekk loo xam ne day garaaw quoi. moom rôle am dëgg mooy stocker graisse ak lépp loo xam ne nit ki da koy soxla muy énergie pour mu mën a fonctionner. tissu conjonctif moo koy garder. y a aussi les sels minéraux, yenn substances yi nga xam ne mënul ñàkk ci yaram bi ci tissu conjonctif bi lay nekk. bu ñu demee ci tissu musculaire, moom mooy tissu bi nga xam ne mooy contracté wu di bàyyeeku ngir nit ki def ay mouvement, moo xam day taxaw am équilibre, moo xam day dox, moo xam day tëb, moo xam day wëndeelu, moo xam day xool, day gestu, yooyu yëpp. kon bépp mouvement rek tissu musculaire moo koy assuré. y a ce qu'on appelle le tissu nerveux. tissu nerveux nag moom mooy courant bi nga xam ne mooy dox diggante cerveau bi nga xam ne mooy joxe ordre nit ne ko defal lii, ak cër bi nga xam ne mooy exécuter ordre boobu. seen diggante courant bi fay jaar demee ni nga bës contact bi, lampe bi tàkk. diggante bi fil bi yóbbu courant boobu mooy le tissu nerveux. waaw moom mooy coordonner activités yi nga xam ne mooy am ci biir yaram.
ba tey ñu ñëw ci li nga xam ne moo nekk ci biir yaram ginnaaw tissu yi am na lu ñuy tuddee organe mooy cër bi nga xam ne dafa am benn liggéey bu spécifique bu muy def rein organe la cœur organe la poumon organe la intestin organe la estomac mooy biir organe la muscle yi ci boppam ay organe lay vessie bi organe la cecum bi mooy fi ñuy demee toilette organe la lu mel ni prostate ci góor ñi organe la lu mel ni utérus ci jigéen ñi organe la donc yooyu yëpp ay organe la yoo xam ne ñoom ku nekk da nga am liggéey boo xam ne da nga koy liggéey selon li nga xam ne moom la borom bi tabaaraka wa taala namm ci yow waaye organes yooyu léeg-léeg ñaari organe dañuy bokk benn liggéey maanaam ñoom ñaar dañuy liggéey fekk na ñoom seen liggéey yëpp ci benn sens bi la jëm bu dee ñaar la wala lu ko ëpp loolu la ñuy tuddee système nag bu ñu ne système mooy benn organe wala ñaari organes yoo xam ne ñoom ñaar dañuy liggéey ci benn objectif exemple bu ñu ne le système musculaire et le système squelettique ñoom ñaar dañuy maanaam lii di yax yi ak lii di yàpp yi ñoom ñaar dañuy ànd di liggéey ci lan ci équilibre nit ak déplacement am locomotion nit pour mu mën a taxaw il faut que yax ak yàpp nit ki pour mu mën a dox il faut que yax ak yàpp nit ki pour mu mën a toog il faut yax ak yàpp parce que ñoom ñaar liggéey loolu bu bokk na seen liggéey di gën a fës seen liggéey yaa ce qu'on appelle système endocrinien et nerveux système endocrinien mooy ay substances yoo xam ne yaram bi da koy sécréter à travers ay glandes yu nekk un peu partout ci yaram bi cerveau bi am na glande ween bi am na glande fu nekk su partie yu bëri ci yaram bi am na ay glande ay mbuus la yoo xam ne dañuy sécréter ay substance yooyu dem di liggéey ci benn organe léegi substance yooyu ak système nerveux mooy bi nga xam ne moo yor courant bi information bu jógee ci cerveau bi parce que cerveau moo yor lépp su ko defee dama amoon appel maa ngi jégul léegi système nerveux bi moom ak système endocrinien bi ñoom ñaar bu ñu àndee ñoom ñooy fexe ba nit ki am benn intégration des fonctions maanaam fonctions yi dañuy mën a duggante maanaam bopp bu metti ànd ak bët yi jooyi par exemple wala biir bu xiif ànd ak xel bu xaw a mel ni lu sëgg ñàkk deret ànd ak peut-être nit ki buy dox di palpiter nit ki buy dox di sonn loolu di wane ay signes yoo xam day wane ni kii dafa ñàkk deret ak yu mel noonu du tax parce que ñaari fonctions yi dañoo duggante dañuy coordonner cër yi coordonner organes ba bu ñuy liggéey benn liggéey lay doon donc un fonctionnement cohérent du corps ñoom ñaar bokk nañ ci liñ ciy def yaa ce qu'on appelle le système digestif wàllu biir respiratoire wàllu dënn circulatoire deret bi dox ci biir yaram lymphatique mooy ndox bi ma leen waxoon ne moo nekk milieu biir yaram ndox boobu fi muy jaar mooy système lymphatique ak urinaire ñoom ñëpp dañuy liggéey ci benn mbir mooy transporter ay éléments ak lu nit ki di war a dundee ci biir yaramam ñu koy transporter bu dee digestif loo lekk mu rees jaar ci butit yi ñu transporter ko mu dem bu dee respiratoire li ngay noyyi oxygène bi ngay noyyi dañ ko war a transporter aussi mu dem ci cër yi circulatoire mooy deret bi koy transporter lymphatique mooy liy raxas milieu bi urinaire mooy liy génnee tilim boobu kon ñoom ñëpp dañuy liggéey ci wàllu transport ak transformation yenn substances yi nga xam ne dafa nekk ci biir yaram yaa ce qu'on appelle le système digestif rek moom ci boppam rek système la parce que système digestif dafa am système mécanique xam nga biir moom day broyer lekk yi dafay sécréter aussi benn substance pepsane ak maanaam pepsine boo xam ne mooy seeyal yenn aliments yi donc moom dafay jouer rôle mécanique ak chimique en même temps butit yi boo xoolee système digestif lañ bokk ñoom dañuy digérer aliments yi boo demee ci fin ba ci cecum beeg anus bi ci système digestif lañ bokk ñoom dañuy génne li nga xam ne moo baaxul ci lekk yi système respiratoire moom tamit dafa isolé moom système mu boppam la malgré que àndoon na fële ci système yële mais moom système mu boppam la moom lan lay def mooy day indi oxygène ci biir yaram bi parce que boo nooyee air bi dugg boo demee ci biir poumon yi dafa am benn passage boo xam ne bu air bi jàllee oxygène yi sang bi dafay xëcc oxygène bi nekkoon ci ngelaw bi téye ko dugal ko ci biir yaram bi di ko jox cellules parce que cellules moom la ñuy dundee su jógee foofu lépp luy gaz maanaam lu déchet
ci wàllu gaz du mel ni gaz carbonique bu jógee ci cellule sang bi da koy jël moom tamit transporter ko indi ko ci poumon bi. Donc poumon bi le fait que muy noyyi ngay noyyi di dugal air di génnee rôle boobu lay jouer. Donc système la parce que poumon mi ngi jouer œsophage maanaam trachée mi ngi jouer voie nasale bi mi ngi jouer ñetti organe rek déjà nekk na système. Le système circulatoire même chose bu ne système circulatoire mooy cœur bi mooy artères yi suñ ne cœur mooy xol buñ ne artères yi moom mooy tuyau bi nga xam ne bu xol bi pompé foofu la sang bi di jaar. Bu jógee foofu it foog mu dem ci artériole yi maanaam day gën a sew ngir mën a dugg ci biir cellule yi dem ba ci capillaire nag muy dugg ci biir cellule bi échange mun fa am oxygène bi mën a des gaz bi mën a génn su génnee day ñëw ci vénules yi après ñëw ci veines yi parce que veines yi moom moo jóge ci organe direct bi moo gën a tuuti mooy gën a ngand nag jëm ci cœur bi mooy ce sens contraire bu mooy retour bi su boobaa veine lay doon. Donc yooyu yëpp dafay jouer te bu ci nekk cër la kon système circulatoire la ñuy wax. Système lymphatique moom aussi même chose dafay transporter ndox bi nekk ci biir yaram bi di ko nettoyer pour que cellules yi nekk à l'aise infection yeeg yooyu yëpp ñu mën ko éviter waale graisse bi aussi mu koy absorber ngir diminuer le maximum possible lor yi nga xam ne day jóge ci graisse. mu ngi noonu nag le système urinaire le système tégumentaire waaw ak le système reproducteur génital. Système reproducteur génital mooy lan mooy lu mel ni cëru góor lu mel ni prostate bi lu mel ni utérus lu mel ni ovule yu mel ni les mbooloom luy tourner rek autour de cëru sëy dafay dugg ci système reproducteur. Donc système yooyu daanaka ñoo nekk ci yaramu nit léegi ñoom ñooy ànd di liggéey seen liggéey boobu nag mooy permettre yaram mën a fonctionner normal. incha allah boo ko defee boo demee ci biir yaram bi aussi di nga fa fekk ay ce qu'on appelle des cavités ay cavités ak ay yenn région yenn wàll quoi yenn wàll ci yaram bi. bu ñu ne wàll ci yaram bi mooy tey yaram bi bu fekkoon ne dañ koy xaaj dañuy wax ne bopp bi moo nekk ci kaw baat bi moo ci topp tronc bi moom mooy yaram bi moo ci topp loxo yi ñoom tamit membre supérieur ak tànk yi muy membre inférieur. kon bu ñu doon wax ne yaram comme dëkk la waaw dañuy wax ne am na 5 régions waaw benn région bi mooy bopp bi beneen région bi mooy baat bi beneen région bi mooy yaram bi beneen région bi mooy membre supérieur yi mooy loxo yi jàpp jóge ci mbagg yi ñëw ba ci catu baaraam yi beneen région bi nag bi mujj mooy tànk yi moo jóge ci hanche yi ñëw ba ci catu baaraamu tànk yi. waaw bu fekkee nag ay cavité bu ñu ne cavité mooy lu mel ni bureau maanaam foo xam ne dafa ubbeeku ay cër nekk ci biir waaye ubbeekuwul dafa tëju maanaam benn cavité benn genre bureau boo xam ne dafa am buntu mu tëju. Donc boo duggee ci biir bureau bi tëj buntu bi di nga fi fekk ay cër bu nekk nag war a liggéey. cavité yooyu am na lu ñuy tuddee la cavité dorsale ou postérieure lu mel ni boo jëlee boîte crânienne bi maanaam yax bopp boo xoolee ay yax yu booloo la mais si biir xam nga dafa tëju mais si biir am na cër bu fa nekk kon loolu cavité la. y a ce qu'on appelle la cavité ventrale cavité vertébrale maanaam neer yi dafa am benn leen boole ñu ñuy tuddee le tronc cérébral neer boobu nag mooy jóge ci bopp bi di wàcc ba ci wetu fi ñuy demee toilette mooy yax bi ci ginnaaw. léegi nag cavité vertébrale boobu maanaam neer yooyu dafa am benn fu ñuy jaar waaw foofu ñuy jaar lañu tuddee cavité vertébrale boobu tamit dafa bokk ci cëru yaram. y a ce qu'on appelle la cavité ventrale la cavité ventrale bu antérieure moom mooy wàllu biir xam nga ne biir am na estomac am na rat am na foie am na les intestins am na le rein am na lu ne donc ay cër yu bëri ñu ngi foofu waaye moom nag benn genre chambre la boo xam ne cër yooyu yëpp ñu ngi ci biir moo tax ñu tuddee ko cavité abdominale. Cavité thoracique même chose cavité la boo xam ne am na le cœur am na les poumons am na la trachée
am na lu mel ni waaw daanaka yooyu ñoo fa nekk ñoom mooy cër yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dënn. am na aussi lu ñu tuddee cavité pelvienne. cavité pelvienne moom mooy moom maanaam mooy boo demee ci ndigg nit hanche ndigg cavité boobu nag foofu la cëru sëy yi nekk li ci ëpp. waaw bu dee jigéen yaa utérus yaa ovule yaa les organes connexes ou annexes. bu dee góor it même chose yaa l'appareil génital masculin yaa la prostate yaa aussi vessie bi maanaam fu ngay sawee yooyu yëpp ci cavité pelvienne la nekk. donc ñoom ñëpp dañoo dajaloo foofu mu doon benn mbir mu xaw a tëju ni ñoom ñu nekk ci biir donc ñu tuddee ko cavité quoi. léegi-léeg ñaari cavité dañuy communiquer du am dara lu dox seen diggante lu mel ni cavité abdominopelvienne su boobaa biir bi ak pelvis bi moom mooy cavité bi yor wàllu sëy bi ak biir bi boo xoolee maanaam cër yi dañoo mel ni ku toppante nii am na benn membrane bu dox seen diggante bu sew mais du feeñ noonu donc cër yi daanaka day mel ni dañoo toppante jóge ci kaw wàcc suuf y a aussi la cavité pleurale. cavité pleurale moom mooy mbuus bi nga xam ne ci la poumon yi nekk. mbuus bi nga xam ne ci la poumon yi nekk moom ci biir dënn bi la nekk. mbuus bi nga xam ne foofu la poumon yi nekk donc comme mbuus la ñu dee cavité. boo demee aussi ci xol bi am na benn mbuus bu ko téye moom la ñu tuddee la cavité péricardite moom mbuus bi moo nekk ci biir ci biir dënn bi nag boo xoolee côté bi ak côté bi ci digg bi dënn ci digg bi foofu tam benn espace la bu ñuy tuddee le médiastin. waaw yooyu yëpp ay xeetu cavité la yoo xam ne nit ki mbir mi nekk na ci moom te ñun fokk ñu xam loolu pour ñu mën a tas yaram bi ba nga xam ne fépp foo xam ne mi ngi fonctionné dinañ ko xam waaye aussi fépp foo xam ne fonctionné wala dina feeñ ñu mën ko dem directement jëli ko et que dinañu permettre ñu mën a fecc nit ki bu baax a baax. lu tax nag ñuy wax ci lii ndaxte mbir foog nga xam ko te nag wolof day wax ne ku xamul bawoo lu yàqu yow kon nag xam bi moo jiitu. diine moom boo demee ci tawhid dañ lay wax ne al ilm qabla al qawl wal amal yëg leen ne xam-xam moo jiitu wax ak jëf kon xam bi dafa war pour ñu xam lii yëpp daf ñuy permettre bu ñu songee benn cër maintenant bu ñu ciy wax bi dina doon loo xam ne lu ñu teg ci xam-xam lay doon mais du nekk loo xam ne dañ koy làmbatu parce que aussi ñun bëgg nañ bokk ci ñi nga xam ne bu ñuy wax ci dara day fekk ñu teg ko ci xam-xam bu leer. waa léegi ñu jeexalee ci lenn ci wàllu anatomie pour tëj waxtaan bi mooy léegi newoon naa leen ne yaramu nit ay muscle la ak ay nerf ak ay yax ak ay glande ak ay yu mel noonu. waaw ñu yëg ne rek yaramu nit am na lu ëpp juróom benn téeméer ci ay muscle maanaam yàpp bu juróom benn téeméer ci ay yàpp de plus précisément 639 muscle maanaam mag bu taxaw am 80 kilos waaw di mesurer 1m90 1m80 buñ ko doon tas tey dinañ fekk ci moom 639 yàpp xeetu yàpp. waaw yàpp yaram bi nag mooy yàpp pooj yàpp loxo yàpp tànk yàpp kanam bi buy xool bët yi muy def ni yàpp mooy liggéey loolu yëpp donc yëpp buñ ko tasee dañ am 639. bu dee xale la nag moom ay cëram yu ci ëpp day tas maanaam du nekk benn mbir mais day nekk ay mbir yu bari moo tax moom boo demee ci xale mën nga am lu ëpp loolu. léegi 639 yooyu moom dañ ko war diviser waat encore en 570 yoo xam ne moom mooy les muscles striés moom mooy yi mën a concentré wu ak yooyu parce que am na muscles yoo mën nañ concentré wu am yoo xam mënuñu concentré wu. par exemple yi mënul concentré wu ce qu'on appelle les muscles lisses waaw les muscles lisses am na aussi le muscle cardiaque moom mi ngi contracté wu sax mais moom wuute na ak muscle loxo wala muscle poche wala yooyu daal moo tax ñu diviser leen en comme ça. bu ñu demee ci wàllu nerf yi waaw nerf moom mooy courant bi nga xam ne moom mooy permettre cër yi mën a jokkalante seen biir. cerveau bi bu ne yëkkatil loxo bi yëkkati bu ne wàcceel mu wàccee bu ne jooyal nga jooy xel bi mooy togg loolu mais cër bi koy jëf courant bi yóbbu information boobu moom mooy nerf
nerf nag am na 31 paires maanaam buñ ne paire mooy ñaar côté bi ak côté bi parce que yaram boo xoolee daanaka ñaar la ndeyjoor ak càmmoñ bët ndeyjoor bët càmmoñ bakken ndeyjoor càmmoñ loxo ndeyjoor càmmoñ tànk càmmoñ ak ndeyjoor donc puisque ñaar la buñ ne paire rek mooy ñaar mais nañ njëkk ne am nañ 31 paires de nerf peeru neer yi maanaam neer yi am nañ ci 31 yoo xam ne benn fii muy benn ñaar ñett ba 31 ce qu'on appelle des nerfs spinaux mooy lan boo toppee tronc cérébral bi di wàcc jóge ci kaw di wàcc ci baat bi ci ndigg li ci ginnaaw gi ci côté loxo yi wàcc côté faar yi wàcc côté tànk yeeg yëpp buñ ko xoolee am nañ 31 paires bu dee ci bopp ba nag jóge ci bopp ba di wàcc am nañ 12 paires de nerfs crâniens yoo xam ne ci maanaam 31 yi yëpp ci 12 ya la ñuy dellu mais bu fekkee ne dañu bëgg a xam ndax connexion nerveuse maanaam cellule nerveuse yi nga xam ne moo nekk ci biir yaram yëpp ci biir cerveau bi ñaata nerf moo nekk ci biir correcté wu pour que yow nga mën a réfléchir mën a xalaat mën a jooy mën a calculer ak aussi biir yaram bi information yi dem ak ñëw nerf yooyu yëpp bu leen compter daanaka ëpp na 100 milliards de cellules nerveuses ëpp na 100 milliards te yooyu yëpp ñu ngi dox di fonctionner normal nit ki bu tëddee ba yeewoo bu yeewoo rek yëpp day tàkk mbir yi commencé fonctionner noonu ngay dégg normal di gis normal di ñam normal di dox normal mën a jóg jàpp def li ngay def moo tax ku yeewu rek li la njëkk war mooy alhamdulillahi lazi ahyaana baada ma amatana mooy sant yàlla bi mu la dekkilee ginnaaw bi nga nekkee woon ku faatu parce que ku faatu perd nga say fonction yëpp mais bi nga juddoo rek bi nga duddee rek maanaam jëlaat nga say fonction normale quoi donc loolu yëpp ay nerf la yu fonctionner normal moo tax borom bi ku cara sant la bu ñu demee ci yax yi nag mag bi nga xam ne am na taille normale buñ compter ay yaxam ëpp na 200 yax plus précisément 206 yax adulte 80 kilos 1m80 bu taxaw normal am na 206 yax moo xam ci bopp bi la jóge nag ba ci suuf am na 206 yax bopp bi rek am na 8 yax yu nekk ci kaw mooy yu tàcc yooyu ak 8 yax yu nekk ci biir bu ñëwee ci dënn am na 25 yax waaw côté yeeg li nekk ci digg beeg yëpp buñ ko boolee mat na 25 yax ak yax yi ci ginnaaw kon buñ leen tasee noonu boole leen dañuy am 206 waaye waxoon naa ko sànq comme que xale moom ay yaxam duñu gaaw a collé dañuy xaw a séparé wante buñ leen compté xale moom dina ci am 350 yax donc lii aussi ay détails la yoo xam ne yu jar a xam la ngir après bu ñuy dugg ci détail bu nekk incha allah dinañu may ñu mën a sonk feebar bu munti doon in uridu illa al islah ma stata'tum wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu ilayhi unib assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh